tàngu ci biir làmb ji actuellement nii. waaw samay naataangoo kay boo toogee di ko wax fi nekk du safe parce que ni nga war a bëri duñu bëri ak yow ko rang te làmb ji moo nekk si benn 5 ans 6 ans boo xamante ni Modou Lo Balla Gaye Tapha Tine Bombardier Eumeu Sène ñooy bëri seen biir saa su ne c'est trop quoi c'est trop quoi léegi ñun xale yi ñu bëgg a ñëw mun ñu bouger mètre mais loolu lu jugul quoi il faut itam ñu sóoraale ak ñoom suñu créé dina leen bàyyi may loxo ñu ñëw ba ngi toll Yékini dafa may loxo Tapha Gueye may loxo Tyson may loxo mais ñoom pourquoi pas ñoom mun ñu may booy loxo booy ñëw seconde leen li ñu ne islam am nañu ay teranga fekkee teranga lu islam am nañu teranga ñoom ñëpp ku si ne tey macha allah yaa ngi sant yàlla mais nañu bàyyi xel tamit seen ndax yi at yi ñu ngi dem xaar ñu kenn seen ndax yi dañoo soxla am ay teranga comme ñoom dañoo war a seen yaay yor seen ay papa yor seen ay famille yor seen ay quartier mais tam loolu la koy may mooy bëri moo la koy may mais ñoom mu nekk seen biir ñoom ñu fi lekk seen ay 80 millions 60 millions xaas 4 appui coowal ne ko daan nag daanawul wala léwtoo jëmale gannaaw suba suñu gannaaw lañ tamit nag wax dëgg yàlla jox leen ci trop mais nañu xoolaat seen raq yi quoi xam ne mooy loolu quoi temps bi xaaru kenn quoi. loxo maanaam fan ngay waxee ñu tàllal loxo est-ce que yéen bëri ngeen ba egsi fi nga xamante ne war ngeen mën a bëri ak ñoom. egsi bi eesuwul nga ne diw na diw egsi bëri bi eesuwul amateur yi xam ne Serigne Ndiaye mi kat wala Reug Reug wala Franc wala kenn mi kat ay champion lañu loolu maanaam egsi weesuwul loolu lamb li am solo lamb mooy marqué say empreinte ba ku dégg si tur xam ne carrément kii kat macha allah kat mu ngi ñëw kat waaye am na lu mu fi def loolu mooy lamb xam nga mais tey mënuñu toog tey li ma dal moo dal Franc moo dal Reug Reug moo dal keneen ak keneen toog ñaax combat boo xam ne booy ni ñu ne mbër mbapat duñu leen laal mais pour quelle raison loolu mais ñu mën mbapat yi mënuñu bëri suñu biir saa su ne man bëri naa ak Libidor ñaata combat la bëri plus de 18 combats mu tourné jël mu bëri. bi nga nekkee ci babat bi ak léegi ñaata drapeau nga ci am. moo compté de waaw di yàlla sant yàlla macha allah moo compté xam nga laaj loxo yéen journaliste yi xëy na dégg nga xam waaw. mais en tout cas daal da nga ko ci jàlloore moom ba instant bii nii. waaw sant naa si yàlla bu baax nag maam boo déggee sant naa si yàlla boo nekkee sa ay nawle si benn affaire maam yàlla di la suturaal waaw da ciy sant yàlla bu baax du naagu du ndamu du dara mais da ngay sant yàlla parce que borom bu la mayee da ngay sant mais alhamdulilah rabbil alamin suñu borom suturaal nañu tey ci mboq bi daal alhamdulilah. macha allah yal na yàlla xeeb doole Koryas ñu ñëw ci sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Doudou Sané ñu gis ne à chaque fois su ngeen dajee mbapat combat dër bi lay doon ba tax na ñëpp dañuy yàkkamti seen combat yéen ñaar lan nga ñu mën a wax ci loolu. waaw loolu combat dër bi loolu dër bi amu ci de loolu dër bi ay naaw lañ dañoo war a bëri rek que le maire gañ loolu ko sala mais dër bi amu ci. ñaata yoon nga ko daan ak moom ndax mës na la daan. non mosuma daan na quoi mais ñaata la daan moo amul solo quoi l'essentiel mooy ñu ngi compétition bi xaajul jeexul daal waaye yàlla na yàlla sutura saa su nekk daal. mën nañu wax ñaata yoon nga ko daan. non yooyu amul sens parce que compétition bi jeexul bàyyi ko mboxot moom bàyyiwul mboxot ñu ngi ci à tout moment mën nañ daje benn weer bu nañ daje 4 fois comme mën nañ daje 6 fois donc ay limante yooyu mën na ñàkk quoi. ba tey ñu continuer ñu gis ne barki démb da nga fi dem Diourbel drapeau chef de l'État dem foofu gagné ko ñëw gagné final bi ñëw ñu gis ne waa écurie Fass yëpp dañ doon jubilé mën nañ ci wax ku ci mel ni ancien Tigre de Fass bi ngeen ñibbisee victoire boobu noonu ban yëg-yëg la am ci yow. waaw loolu sant yàlla bu baax wax dëgg yàlla ndax loolu moom sant la quoi parce que ànd sa ay kilifa ñu yóbbu la nga indi leen ndam loolu dafa neex wax dëgg yàlla xam nga di nuyu suñu baax Tapha Gueye bu baax. suñu baax Amadou Kat Diop xam nga di nuyu nag suñu shérif bu bees yi muy shérif Abass Ndoye di ko ñaanal yàlla dafa ko jàmm wax dëgg yàlla Père Abass Ndoye waaw macha allah daal sant yàlla bu baax daal. ba tey ñu continuer ñu bëggoon xam sa taxawaay instant bi nii ci écurie Fass tey jii nii gis nañ ne buñ doon wax ne ñi fa gën a taxaw instant bi nii buñ cité Gris Bordeaux mën na ne instant bi nii yaa ko gën a nekk au top. waaw lu tax mais Gris suñu gannaaw la. waaw mais. Gris suñu gannaaw la yow journaliste nga mais da ngay poser question mais tamit.